طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. rawatina na nga dem ba nekk mag di mooy yàlla ku nekk ndaw sax yenn saay ñi mun koo may ngant bu si waxoon na ko habi shabibata tubdi udra saaxibiha ma udru asheba yastahwihi sheytaanu bu dee kii ndaw la dafay mooy yàlla ñu ne kii ndaw la may nañ ko ngant mais yow nga dem ba am béjjaaw ban ngant nga am ba tey Elbiri loolu la waxoon wa yuqbaxu bilfata fi'lu tasaabi waaye nag asbaxa minhu cheikhun qad tafatta ndaw sax buy jëf yëfi ndaw loolu lu ñaaw la ndax yonent bi ñëw na wax na ne inna allaha la yajabu min shabin laysa lahu sabwa xale boo xamante ne topput bànneexu bakkanam yàlla daf koo bëgg mu ne xale bu topp bànneexu bakkanam sax dafa ñaaw waxuma nag aqbaxu minhu cheikhun qad tafatta dem ba nekk mag nag bu ko ànd ak ndaw ñi ba mu jeex tàkk loolu moo gën a ñaaw bàyyi waxoon na ko ci malal qalba wa ma aswa al isyana wa shaybu fi limam wa ma aswa al aasi masuunan munaaman yuqaarifu nawan min dunubin walaw lamam dara gënta ñaaw kuy bàkkaaru te fekk ne béjjaaw ziyaara si na ko waaye wa ma aswa al aasi ngay mooy yàlla masuunan te yàlla ngi lay xëy di la sàmm munoon laa faagaagal munaaman mu munoon laa de bàyyi ci wañsu ba pare mu xéewalal la yuqaarifu nawan min dunubin walaw lamam mu ne koog yàlla xëy sàmm la ba amoo benn jafe-jafe xéewalal la ba nekkoo ci benn métit nga xëy di continuer di mooy yàlla mu ne dëgg-dëgg loolu ñaaw la yal na yàlla musal ci loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne axwafu ma axaafu ala ummati amalu qawmi luutin lu gën a raglu lu may ragalal sama ñooñ mooy ñiy jëfi ñooñu luut ndax mer bu muy indil yàlla boo demee ci borom madxal ci juusaani bi da nga dégg mu indi waxi Abu Talib al Makki muy wax ne yàlla subhanahu wa taala ñetti mbir a ngi nii dana ko merloo te dana yëngal aras ray bakkan ci fayu taxut a jóg ray bakkan rek ci lu dul benn bakkan li qatli nafsi bi gayri nafsi wa ityaani zakara góor dikkal góor loolu dana merloo yàlla ni ki noonu jigéen dikkal jigéen ñett la yoo xamante ne dana merloo yàlla ba yëngal aras mu ne moo tax kuy jëf-jëfi xawmu luut bu demoon sangoo géeji àddina yëpp loolu mënu koo laabal xanaa mu tuub wax nañ démb yàlla moom buntu tuub ubbil na ko ku nekk inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina yàlla bëgg na ñuy laablu waaye yàlla bëgg na tamit ñi nga xamante ne dañuy tuub fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran moo tax amul lu gën a kawe istighfar ndax mooy taxalli set ci bàkkaar yëpp ku set ci bàkkaar yi nag war ngaa dugg ci xadaratu nubuwati sallallahu alayhi wa sallam mu continuer di ci waxta am na beneen sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sabaatun yal'anuhum allahu wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati alfaa'ilu walmaf'ulu bihi mooy allaa'itu walmaluutu góor buy dikkal góor ak ku ñuy dikkal yëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ni yàlla daf leen i mere te du leen xool alaxira ba pare wa yaqulu lahum udxulu naara ma daaxilin dugg leen safara ànd ak ñi nga xamante ne dañuy dugg safara bëri na yim ci lim ci yoo xamante ne yu xaraam la yu màgg yoo xamante ne ku ne war na ko wëttandiku njaalo bor la boo xamante ne ku ko leb it boo ko defee ak ñaari junne tamit boo moytu ñu def ko ak sa doom ak gratuite moo tax waa ji waxoon ne iffu taiffu nisaaukum fi lmahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimi inna zina daynun ida aqradtahu kaana alwafa min ahli baytika faalami man yazni fi qawmin bi alfay dirhamin fi ahlihi yuzna bi rubi dirhami man yazni yuzna bihi walaw bi jidaarihi in kunta ya hada labiban fafhami ya hatikan xuruma alrijali wa taabian turuqa suui ishta gayra mukarrami law kunta xurran min sulalati majidi ma kunta hattakan li xurmati muslimi fegu leen bu ngeen buggee seen njaboot yi fegu na ngeen wëtandiku loo xamante ne yàlla ci nañu lii julli def na ko njaaloo bor la boo xamante ne boo ko lebee keneen ñi fayaloo ko sa njaboot ku njaaloo kër jàmbur ci ñaari junne ñi njaaloo sa kër ci benn dërëm
bu dee borom xel nga nag na nga comprendre loolu. yaa haatikan xurma rijaali ñi nga xamante ne ñi ngi xotti xormaay góor ñi di topp yooni ñaawteef dund nga ci dund boo xamante ne dund bu ñàkk teraanga la. bu doon gor nga dëgg-dëgg lu tax ñu naan gor bokk ci askan wu tedd doo xotti xormaay góor ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne almuhlikaatu ci xadis Anas ibnu Malik almuhlikaatu thalathun wal munjiyaatu it noonu yonent mu ne almunjiyaatu yi muccal nit ñett la mu njëkk cee tudd xasiyatullahi fi sirri wal alaniya ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu du booy dox ci biir nit ñi du dafa am doxu ragal yàlla wala dafa am waxee nu ragal yàlla ñu la wax ne subhanallah du loolu mooy tegtal ragal yàlla affaire bi ci xol la du ne da ngay sol yére bi ñu xam ne da ngaa ragal yàlla xam nga ki soloon dara bi kaalawu xam naa ne mbokk la ci Juuf rek waa ji dajeeg moom waa ji masala la am kum romb gis ne yére bi dafa oyof rek mu ne kii warta mën a tontu sama sowal bi am daal mu gisee borom dara ji rek nag yow nag laa doon seet sama masala bi waa ji ne ko dee defal nànk su mi dara ji jox ko ne ko tontu sa bopp pour nga ne ko mbir mi du mbiram dara ragal yàlla tamit du mbiram wax mbiri xol la ci xol lay sax ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu moo tax ku bugg a mucc da nga góorgóorlu ba yegg ci def li feeñ ci yow ak ci li nëbbu ci yow yemoo ida sirru wal ilaanu fi lmumini sawa faqad azza fi daarayni wastawjaba thana ku dem ba nga xamante ne li muy nëbbu bu desee moom kese ak bu feeñee ci biir nit ñi yëpp benn la ci mbaax dëgg ko texe na mu ne ñaareel bi ci munjiyaati mooy wal xukmu bil adli fi rida wal xukmu bil adli fi rida wal gadab bu la yàlla jiitalee ci ay nit nga war a atte nga attee ak maandu bu dee sax ki ngay attee da nga koo mere ak sax bu dee ki ngay atte da nga koo bëgg ba mu nekk sa xarit na nga leen teg ci maandu bu si woy na lu mel noonu ci xikma boo xamante ne ci faris la ko farisiye la ko jëlee mu ne ida wullita faamur ma talihi bi adlika fal imaratu bil imara wa afdalu mustachaarin kulla waqtin zamanuka faxtabis minhu l ishara buñ la méngalee mbir dundalee ko ci mandu da nga xam ne conseil bu gën a màgg pour yow mooy jamono jëlal ci moom ay tegtal ndax buñ la falee nga nekk président ñi bàyyi la nga am mandat 5 ans dinañ xam liggéey nga wala liggéey lu koy wane jamono ji moo koy wane ndax nga boo faloo tey ne da nga def nangam ak nangam tey jii nii moom mënuñ cee xam dara mais fii ak ñetti fan waxuma si ñetti fan waaye comme fii ak ñetti at ak yooyu noonu danañ xam loolu dëgg la wala du dëgg moo tax benn mag jàngale woon ne machine buy weer fen mooy jamono boo fenee benn fen tey mun naa am tey moom ñëpp danañ kontaan ndax duñ xam ne fen la waaye jamono ni muy gën a doxee rek dana feeñal sa wax ji fen la wala du fen ñetteel bi mooy al iqtisaadu fi l ghina wal faqr borom xaalis nga wala ku ñàkk nga xam nooy économiser sa xaalis ndax yàlla bugut ku yàq yàlla bugut sax commerçant bu mag masalan buy jox xaalisam ko koy yàq wala tulqu bi aydi wala tuutu sufaha amwalakum allati jaala allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum nag qulu lahum qawlan ma'rufan yooyu yëpp dara nekku ci waaye koo xam ne leer na ne sa alal boo ko joxee mu yàqu ko bul ko ko jox ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne inna allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala wa kathrata alsual wa idaat almal yàlla sibal na leen ñett wax ak waxet wax ngir bëgg a wax rek yaani yow da ngaa bëgg a wax rek ndax noppi ngay bañ te boo waxee noonu amaana sa wax ji am na ko muy lor noppil ndax dara gënta rafet noppi foo xamante ne sa wax du am njëriñ waa ji waxoon na ne assamtu zeynun wa sukuutu salaamatun wa ida nataqta fala takun mikthaara wa ida nadimta ala sukuutika marratan fala tandamanna ala alkalaami miraara noppi te fekk ne da nga xam sax yenn saa yi lu rafet la waaye noppi ci mbir moo xam ne xamoo ci dara loolu jàmm la boo demee ba mënoo ñàkk a wax tamit bul wax ju bëri ndax boo réccoo benn yoon lu tax ma noppi da nga réccu junne yoon lu tax ma wax
da nga yenn saa nga dem nga toog ba sa néeg rek yow kese nga xalaat ne am na wax boo waxoon ne boo sañoon waroo ko woon a wax ndax lum la mën a jural moo bëri waaye yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne ci moolikaat yi la bokk mu ne shuhun mutaa nay topp sa nay ba nga xamante ne nay ba mel ni waa ji nga xamoon ne am na ku ko doon xas ne ko law kaana baytuka yabna ammi muhammadin ibaran yadiqu biha fadaau lmanzili wa ataaka yusufu yastaciiruka ibratan li yaxiita biha qudda qamisihi lam taqbali mu ne waa ji nay na nay boo xamante ni bu doon këri puso la am yonent yàlla yusuf ñoo abbu ko benn puso pour ñëw yéreem bi sax mu bañ ko xam na ne jéggi na dayoo ci mer dama mel ni pa bi doom bi waxoon na ko papa may ma 500 mu ne ko lan 400 looy doyee 300 aw ma 200 100 francs ngi nii jël si juróom nga delloo ma sama wéccet xam nga kooku jéggi na dayoo ci nay baaxut ndax mbir la moo xamante ni nit ku tabe njëriñam bu yegsiwut ci yow sax da nga ko bëgg ngir tabeem waaye nit ku nay du bëri fans de kenn du ko bëgg wala ñu néew nim nayee rek nit dafa doy waar kenn waru ko nangu ñu koy waxal dégg nga shuhun mutaa wa hawan muttaba topp bànneexu bakkani ndax wala tattabi'u al-hawa fa yudilla bikum an sabilillahi ku topp bànneexu bakkanam lu mu koy dikkalee rek mooy dana tax ba mu jéng yoonu yàlla dégg nga wa ijaabul mar'i bi ra'yihi bokk na ci moolikaat nit koo xam ne dafa jàpp ne lu mu wax rek loolu mooy li am werante bu mu dugg moom mooy xam lépp lu mu wax moom li ma wax nii mooy lu wér yéem sa gis-gis loolu ci moolikaat yi la bokk da nga dem ba sa gis-gis boobu nga yéem moo la yóbbu ci li lay alak dégg nga mooy yooyu yëpp ci ittibaa'ul hawa nafs la bokk yal nañ insha Allah musal يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم